dalena jamm fi ci tiers distribution tay nak dinañ leen won lepp luñu leen dencel ci ay xewal muy cartouche di imprimante di modem ak lepp luy jëm ci walu informatique di ngeen ko fekk fi ci tiers distribution tay am nañu lepp jëm ci walu bureautique am nañu ay ram de papier ay bloc-notes ay classeur ba ci seen cachet express ci ñëkk amul fenn faté wuñu tamit wajur yi ci fourniture scolaire xalé yi lepp lu jëm ci walu électronique suñu loxo mo ngi ci biir xolama téléviseur yu yandi yi ak ordinateur yu taru yi té kat jéxagul bayyi wuñu sérigraphie ak reprographie muy couleur di noir et blanc xol len trophée yu yandi yi tiers distribution dal mec té kessé la ñu ngi len di xaar ci tiers distribution Suñu adresse 40 avenue Amadou Niagne Sow Thiès, ci Guinaw Police Centrale. Téléphone 33 954 15 15. Diama wo konté da nga rew xamo sa bop dina la wax tay yow man mala jur bul faté na man juroma té adina du neex ba nga fété ma kaw gis nga li ngay manigasé yak sa mak yépp xamna lépp pa bi gisuma luy té ba du sey ci fi nek sen bay lolou gisuma ko ci kaw souf da ngeen di jay di dangiral dima commandé melni yeen ma mom tay lay jeex li dag sen xol dina ñew légui ki yow la ma yama bet yow fogona ni heure bi japp ngay def julli tok di wird di ñaanal ñun ñi sa njabot bi xol nuñu tekke nga taxaw sama kanam nan pa bi day sey sey man may sey fogona ne nak keur gi ben tak mo fi dess muy man mi sa dom nga mu no me dem sey ki yow la man dama ci tollu di man dépasser guma sey motax may sey nak dama ci toll xam nga lan moma intéressé won muy sama dom bu goor bi nga xamantene luma def suba ba ngor and na ci ak man papis moy seytane motax waye mom dafa wara xamne keur gi suñ keur bay la ba suñu bay de ba tay duñ nangu benen goor yaay dugg fi ci keur gi nan mo ngi lay mo ngi ñuy jema diriger papi se la gën mo gën sa mak da nga na manigasse dal yeen ñaar ñi ngeen mën ngeen ci man dër yaq ngeen ko di ngeen xamne ma leen jur becc gu nar kamb man dom duma wax fi ngay yam wala fele ngay yam may sey ba sey neex pa dina ñew fi ngeen koy wax papa makoy topato diko defal lepp lu mu bëgg te do ci man dara sa mak du ci man dara xana ay wax day jeex wa baxna yaay da ngay sey du yow nga ne da nga paré pour sey seyal lo sey ci lu bax ma yaq ko ba mu neex keur gi suñ keur bay la yow nak du pa bay la gëna sey dom nañ ci dem papis nak mom seytane la dina ma deg yow li moy sa métier yow ni ngay defal tek man may sanday jur la yow da sa yo xey re sa su ba mu tang tek ma waye di nga xamne ma la gëna capable ma la gëna bandi ma la gëna woy yow nañ ci dem fi ngeen may wona dina len ci fekk ci ba mu neex may sey deug ba ma gis dom du ci mën dara yow duma ci bolé wax ju bari sax salam alaykum sey xaban ka sama waaw mang la koy delo wat bu baakha baakha ba xam nga nekkon ci activité yi rek ah gamu gi waxal wa casamance gi yep ni lay ñong kay wacc filinko wa ñi ngi kay wacc bu baakha ba filinko yow lay waxal musuma xamne seytane nga bi tax da tay raw yow lan nga wax sama yaay yow ya wara meuna tok nan yow yaay jema waxtana sey yo yaay pour sama yaay dem sey yow est ce que ça va yow chez toi ko ba ma ngi jéglu le ma ngi lay wat len ci kanam inshallah ah té gëna bax ci mbéd bi bu duggé ci biir kër gi di ko tacc seytane nga kan ngay waxal yow yow lay waxal ba mu neex man ngay waxal yow sama papa
Je suis venu à la maison.
man dama xamé ñak fayda ah mo mu jaaxal de deug yaa yow leer na li yow man sama liggé dama ko fonk li c'est la première fois mu dal ma xaas bi la xam fu mu jaar leblé mako sara xew mako mayo mako fu xaas bi jaar la xam amé nak yalla baax nañ ko def sara lolo tax ni sa yaram bi dé ni friwo no may def d'accord légui xam nañu def baye mu jog jox la 300000 nga remplacer ko voilà non yow ya ma la wara jox tout sauf ça non bul wax yow suma joxul non tamit suma jox du saxal dama ko lal bébé yow du dang may defal sama alal du sa alal deug yow tay bo togué ba nek dans le besoin man ma yor ko duma la ka jox ga yorumako ni sax franchement demay jog dem ci salon bi gisé grand bi affaire yoy mu jox mo ma jox la comment faire ko santa bañ sa nang ami problème man nango zéré rek finil nak bu ma ngay melni li du dara ba sama da xaw bari nak mais ya def li ko bo fi ñew tamit fakk ma dax grand bi mu ngi ci dé mu ngi ci salon bi mais da suñu sama pa bi mo ñëwaat baba ah sama faru yaay bi daal mu ngi wax ak sama magji ah man dé wax dëgg yaalla xamna né dina ko téyé nak wax na gaaw dem tuuti bu ma mën na jox ba man ngi libul ku ta cher nga ni mu wacc yéeg nañu way bay ko ak sama magji allô Ok, maïnio. Ni. Ok. Vous êtes un bébé, vous êtes un bébé. Mais vous êtes un bébé. Je ne sais pas si vous êtes un bébé. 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 Vous êtes un D'accord, tiens. D'accord, j'ai fait. En tout cas, tu vas me manquer de... Il est occupé. Ouais, tu es là, tu es là. Je ne sais pas. Tu es stressé. Je... C'est mon bébé. Attends, tu es un peu trop beau. Ouais, ce que je veux dire, c'est que je veux que je me téléphone. Je veux que je me soigne. C'est tout pour déstabiliser ma maison. Adresse 40 avenue Amadou Niagne Sow Thiès, Tiguinao Police Centrale. Téléphone 33 954 15 15.